alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa sallama taslim mbokk yi ñëw ak yéen suñu ñeenteelu jotaay si ndénkaan yu am solo yi nga xam ne moom la Luqmaan doon dénk doomam alquran di ñu ko nettalil ngir solo si nga xam ne am na ko doon ay digle ak tere tey ñi ñëw ci yenn yi nga xam ne mu ngi doon ko dénk di ko tere ngir mu moytu ko bokk na ci wala tusaqir xadaka linnaas wala tamshi fil ardi marahan inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur yow sama doom bul di jengal sa leex foo toll maanaam bul di wax di biiñ wala ngay am nenn nay sopp na ko doo xam ne day dàqwaatee teggi ni nga xam ne moom la lislaam jàngale na ngay normal doon ko correct daal waaye tim bul dox ci suuf di puukuriwu wala ngay rëy di wanewu ne nii laa toll te yow kat mi ma indaafe képp nga bàyyee ko ndax borom bi subhaanahu wa taala bëggul koo xam ne day puukuriwu koo xam ne day dox ci kaw suuf di rëyloo ñu mel noonu borom bi subhaanahu wa taala bokk na ci lam tagge woon jaamu yàlla yi dëgg-dëgg wa ibaadu rahmaani allazina yamshuuna ala al ardi hawna la wax jaamu yàlla yi mooy ñi nga xam ne bu ñuy dox ci kaw suuf dañuy toroxlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ki suufee lut boppam lut borom bi subhaanahu wa taala yëkkati ko kon nit dañoo bëgg fu mu toll rek mi wane ak xeebu ci biir nit ñi bañ a yëkkate sa bopp wala nga bañ a dox ci kaw suuf di nganalu comme ni ko ñenn ñi di defee di dox di yaawee ko yu mel noonu te ca dëgg-dëgg nii ngay doxee du lii la borom bi subhaanahu wa taala bindee waaye ay mbir la yoo xam ne ca dëgg-dëgg bëgg àddina képp moo la ci dugal wala di wàcc tuway yooyu yëpp daal lu dàqwante teggi ni lislaam la kon bokk na ci Luqmaan dénk ko doomam bii wax ji góore ci gàttal wax ji góore waaye ti bii dox mu dox normal ñu ngi ñaan borom bi defal ñu dégg ak topp wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu